أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñi ngi leen di nuyu mbokki jullit yi ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen dalal fii ci kër sëñ Moussa Ka ngir ñu waxtaane leen ci ay tomb yoo xam ne mi ngi aju ci ak dundam te muy loo xam ne xamle gi dana am solo lool ci ñi nga xam ne jot nañ ci xam dara waaye lañ ci xam des na ak ñi nga xam ne jotuñu cee xam te soxlawoo ak xam su ko defee ñoo ñi nga xam ne nag ku mu ci ñoom ak xam yittewoo nga ko lool ci moom ñu am lëf lu ñu leen ci xamal. sëñ Moussa Ka ñi njëkkee tàmbalee ci ay cosaanam mooy fi mu gënee àdduna mi ngi gënee àdduna fu ñuy wax ndiliki nag diggam ak Mbàkke 3 kilomètres rek la ci sowwu Mbàkke la nekk dëkk bu yàgg-yàgg la boo xam ne am na ay téeméeri at moo fi jiitu Mbàkke moo ko dalal sax wala bokk na ci ñi ko dalal foofii la ganee àdduna. waajuram wu góor mi ngi tuddoon Sëriñ Ngañ Awaka daan nañ ko wax sëñ Ousmane Ka waaye Sëriñ Ngañ Awaka lañ ko la gën a siiwee. boroom xam-xam la woon bu mag boo xam ne daf daa jàngale alxuraanul karim ak xam-xam. bari na boroom xam-xam yu bari ci réew mi ak kànfoori yu bari fa moom lañ jànge alxuraan fa moom it lañ jànge xam-xam. moom Sëriñ Ngañ Awaka di sëñ Ousmane Ka di waajuru sëñ Moussa waajuram mi ngi tuddoon Ibra Penda Ka waajuram tudd Sëriñ Demba Roqe Ka. Sëriñ Demba Roqe moom yi nag jaamukatu yàlla bu mag la woon ba tey barabu ñaanukaay la barab la boo xam ne it julli yu mel ni julli aydi yi ni ki kori ak tabaski fa lañ ko daan jullee te loolu continué woon di ko def ba léegi kon barabu ñaanukaay la. Sëriñ Demba Roqe moomu nag Sëriñ Dikko Ka mooy waajuram. Sëriñ Dikko moom mi ko jurit waajuram Sëriñ Moxtaar Jay la Ka la tudd. Sëriñ Moxtaar Jay la Ka nag moo jamono wante Maam Maaram Mbàkke mi nga xam ne moo jur Maam Balaay sa may caat ma mu jur Maam Awa Sëñ mu jur Sëñ Tuubaa. Sëriñ Moxtaar Jay la Ka moomu ci kilifa yi jàppale woon Maam Maaram bi muy sanc Mbàkke ci la bokkoon fi la ko fekkoon damar amari ba mu jógee ci damel amari ngóone gannaaw buñ rayee Sëriñ Moor ma Laamin Saar tam dikkoon ca déwén sa di ko jaale si moom Maam Maaram te gisan na nga ëppe woon ak dameel ñu waxtaane fa waxtaan wu teey wu rafet ba dameel rafet lu am xelam sàkk woon ci moom mu dëkk fii ci Mbàkke boobu am na juróom-ñetti fukki at mu ne ko nag dama doon mag xanaa ma bàyyi fi sama taaw Cerno Farimata te man ma delluwaat Ahmadou Farimata Mbàkke bañ àndee nag jaar si nañ ci sëñ Moxtaar Jay la Ka mu ne leen li féete penku ndiliki ñu daan ko wooyee kànk ñaraxlaan mu ne Maam Maaram foofu ba ngay siñi mën nga fee sañc yaa ko moom. ñu sañc foofee mu dëgal fa ab taawam moom Maam Maaram moom daal di delluwaat Jolof. sëñ Moxtaar Jay la Ka moomu mooy maami sëñ Ousmane mi jur sëñ Moussa Ka kon
sëñ Ousmane mi ko jur wetu waay juróom wu góor noonu la demee wetu waay juróom wu jigéen ka wax naa leen wetu waay juróom wu góor wetu waay juróom wu jigéen nag nii la demee ku ñuy wax awa mati dem mooy waay juróom wu jigéen mati faama dem mooy waay juróom faama jamal li jur ko faama jamal li anta njàngaan di waay juróom anta njàngaan dem doomi faama moxtaar dem moom sëriñ Lamin dem mu mag ma ibnu siré dem ci alwaar fuuta wetu ndeyam foofu la bokk sëriñ Lamin dem mu mag ma sëriñ siré dem mu mag ma ñooñu ñooy waay ay maamam ci wetu waay juróom wu jigéen waay juróom wu góor wax naa leen ko moom sëñ Ousmane moom yi mooy waajuru sëñ Moussa nekkoon borom xam-xam bu ñu gëstoo ci mbindi sëñ Moussa yi lim bind daanaka mat na téeméeri junniy bayit ndax da ngay wàññi muy jot muy mat téeméeri téere yépp mu taalif ko waaye lii ci diiney lislaam lu mel ni taarixu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy histoire bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barsa nag yana demee bind ci biir diine bind it ci sëñ Tuubaa mbind mi li muy bari xamle diine xamle sëriñ Tuubaa ak xamle ak lislaam ak nu nit di jariñoo rekk la ci sëriñ bi muy lu yaatoo la muy bari daanaka lu mu ci tudd boppam wala mu tudd ci ay mbokkam néew na lépp fi ñooñu da ko foofu la ko jagleel sëñ Tuubaa ak waa këram am na lu néew luñ ci jot a gis loo xam ne wax na ko ci waajuram wii ma leen di wax muy sëñ Ousmane Ka mu wax ne ma dellu ñaan ca sama baay bu baax ba ndax yàlla jéggal ma tamay ma taar ba nga daal di ciy xamee ne kon waajuram ku baax la woon tuddaale na nag witit wan la ne la waajuram ku taar woon la ndax buy woy moom day indaale lépp moo tax ma dellu ñaan ca sama baay bu baax ba ndax yàlla jéggal ma tamay ma taar ba man sama baay moo raw ku dul Seex Bàmba cay jamonoom te loolu wóor na buur ba ku bari woon xam-xam la kon ndax ku dul Seex Bàmba la ci Sëñ Bàmba rek la ci settee daal nag li ma lay wax nag yàlla laa ko seereel te loolu wóor na buur ba mu daal ne xam-xam ba ak dëddoom nga ak maandoom nga nekkul ci kenn moo rawoon ca maas ga nga xamee ne ci ku bari woon xam-xam la ku dëddu woon àdduna la moom sëñ Ousmane Ka moom yi ku maandu woon la it mu ne jàngal na ay fóore yu rëy ci réew mii diggante Saalum ak Bawal ak man mii moom sëñ Ousmane moomu bari na fóore yu bari ay boromi xam-xam yoo xam ne ci daaraam lañ jànge moo leen jàngal diggante ñoo xam ne Saalum lañ daan bàyyi ko di ñëw foofee fa ndiliki fa moom ca daaraam mu leen di jàngal ak ñoo xam ne Bawal gi lañ jógee ak ñu yégee ci gox yu fasanti ko ci Sénégal daan fa ñëw këram daara la woon xam-xam la woon rek sa barabu sàkkukaayu xam-xam la nee na ñu bari daanañ jóge fu ne dafa jànge waaye man mii it fa laa jànge mu ne moo jàngaloon alaaji Abdou Cissé ma dëkk jaamal moo rawoon ci suuf si alaaji Abdou Cissé jaar na fa ma dëkk jaamal ne moo ko jàngal ba ca Ibnu Malik ci jamoot ak siir la yam di saalik mu ne jàngal na ko ci naxwu Ibnu Malik nee na bisub keroog la fekk Maam Mor Anta dëkkab Pataar di jàng foofee sant mu ne alaaji Abdou Cissé bi mu ñëwee ci sëñ Ousmane Ka jànge fa ba noppi dafa wéy jàll Pataar fekk fa Maam Mor Anta Sali dem jànge ci moom bari na sax ñuy nettali histoire bi waaye dañuy jël fii mu njëkk a jaar te fii la njëkk a jaar mu ne foofee fa Maam Mor Anta Sali nag la jàngi xam-xama forooma ba woo fa wéy gànnaar ñu naa ko mu étape bu njëkk bi jaar na ci kër sëñ Ousmane Ka jànge fa ak ay naxwu yu mel noonu ba mu fa jógee mu dem Pataar Maam Mor Anta Sali ba mu jógee ci Maam Mor Anta Sali nag gànnaar la jàll moom alaaji Abdou Cissé ñëpp gis ko muy borom xam-xam lii nag sëñ Moussa lu mu lay wax moom day am cëslaay lu leer naññi ndax dane lii alaaji Abdou Cissé ci boppam waxtaan naa ak moom wax ma ko xam nga xibaar histoire man ngaa xam waaye da ciy bokk ci la gën a wér it nga ne borom histoire borom it mi nga xam ne mooy borom jaar-jaar bi moo ma nettali ne ma nangam ak nangam diw moo ne ma te fekk moom diw moomee mooy ki nga xam ne moo def histoire bi
moo tax mu ne Alaaji Abdou ma ko wax fa jaamal jox na ma ab mant keroog mooy kaabal daal ne lii may wax kat Alaaji Abdou si toog naa ak moom mu ne yow sa baay moo ma jàngal lii ak lii ak lii kon loolu leer nañ la mu ne ma dellu wax sama baay ñum jàngal nga xam ne mooy fóore ju rëy ju àggal nga ne ko ndax kooku rek la jàngal mu ne déedéet danaa la wax ñeneen nit ñum jàngal mu ne moo jàngaloon Alaaji Malick Maodo ci alxuraan ak xam-xam ak ay wirdo ne moo ko jàngal ba ca baabu tarxiim ci ibnu Malik daal di dem Fuuta ne xiim mu ne alaaji Malik it ni mu bëggee woon xam-xam di ko sàkku di wër fu ne fu mu ko dégg dem fa bi mu déggee sëñ Ousmane Ka moomu ñëw na ci daaraam moo tax mu ne moo jàngaloon Alaaji Malick Maodo ci alxuraan ak xam-xam ak ay wirdo ne moo ko jàngal ba ca baabu tarxiim ci ibnu Malik daal di dem Fuuta ne xiim mu ne billaay Maodo moo ma wax lii fa këram jox na ma mbubb della jox ma ay dërëm mu ne Alaaji Malick ci boppam sëñ Moussa nee na moo ma wax ne ma yow sa baay de jàngi naa fa moom ci daaraam kon loolu leer la sëñ Moussa sax mi ngi wax ne bisub keroog laa ko woyoon xasida wolof la woon mu yem ko lool farida mu jox ko Ibrahima Guèye moom Baye Guèye mu di ko jàng gaa yi yëpp naa cey moo tax mu ne bisub keroog laa ko woyoon xasida wolof la woon mu yem ko lool farida mu jox ko Ibrahima Guèye moom Baye Guèye mu di ko jàng gaa yi yëpp naa cey nga xam ne bam sëñ Moussa mu ne Alaaji Malick Maodo Alaaji Malick moo ma nettali loolu dama fa sa bàyyi jànge naa fa lii nee na bindaloon naa ko sax ak xasida kero mu jox ko ku ñuy wax Ibrahima Guèye doomi Baye Guèye mu di ko jàng ñëpp di ci yéemu di sayidil xujaaji marxun di walaf mooy bopp wooy wa mat na fanweer ak lëf mu ne bisub keroog jox na ma fas ab jeeñ la ne ma yotaale ko sa bàyyi ku feeñ la xam naa booba maam ngañ mi ngi dund mi dugg dundam mu ne keroog Alaaji Malick jox na ma aw fas woo xam ne ab jeeñ la ne ma joxaale ko sa baay amu tur la mu daan ne sëñ Moussa nee na ma dellu wax sama baay kum jàngal nga dellu xam ne duma lim ñam jàngal ndax ñu bare bari lañ moo jàngaloon sëriñ Mamar Yaasin Dem mooy bàyyi Seex Ahmadou Dem moo am ndam ba mu mënee xam-xam mu may ko doomam kookaa di Aminatu Ka moroomam nee na sëriñ Mamar Yaasin Dem jànge na fa sëñ Ousmane Ka ba mu ko jàngalee ba mu am xam-xam nee na da koo may doomam kooku mi ngi tuddoon Aminatu Ka mu ne Aminatu moomu am na fa njaboot mooy ndey Astu Dem limal Yaasin Dem ak Safi Dem Rahmatu Dem xëy na ba dem Aliyu Dem teg ca rakam ja Seex Dem ñii la amoon yàlla ñu làq ay ndam Aminatu moom nga xam ne mooy doomi sëñ Ousmane ñooñu la fa amoon la wax ci sa kër sëñ Mamar Yaasin Dem mu ne yàlla dogal na yii mu jaar ci sama baay Ousmane Ka mooy borom karaama mooy waay rahimahullahu na buur yaram ko yowmal xiyaamat te bambaram ko mu ne am na ñeneen ñoom jàngalaat ci réew mi moo jàngaloon Alaaji Bob Daraame moo dëkk ahlullaahi kookaay waame sëriñ Daraame mi nga xam ne moo sanc ahlullaahi dëkk bu ñuy wax ahlullah mu ne moom it ñëwoon na foofu ci sa kër sëñ Ousmane dafa sàkkoo xam-xam mu ne moo bari xam-xam njëkk a dem ba Màkka ci sowu jant njëkk a seng jàkka ku teel a dem Màkka la ci sowu jant mu ne moo bindaloon saabaay ba Ibnu Malik maa ko yoroon booba ba tey mooy Salik mu ne alaay sañ Daraame moom mii sañ ci ahlullah ba mu jàngee xam-xam ci sëñ Ousmane bindaloon na ko téere Ibnu Malik ci loxoom sëñ Moussa nee na téere boobu sama loxo la mujjoon maa ko dugal ci sama gaal ci njaareem mu waxee far sama gannaaw ñi di ko yéem bindaloon na ko it beneen téere bu ñuy wax Tuxfatul Xokkaami moo tax mu ne ak téere bu ñu naa Tuxfatul Xokkaami moo boole àtte yépp fil anaami bindaloon na ko it beneen téere bu ñuy wax Tazkiratul Mustarshidin mu ne Tazkiratul Mustarshidina am na moo ko bindoon jox sama baay ki gañ na soo Seex Omar Fuuti yu moo ko taalif xarafi tawbatun nasuuxi la walif
mu ne ñii fa lañ jànge xam-xam. ci wàllu daara yi alxuraan ji sëñ Mbàkke Buso jaar na fa ci kër sëñ Ousmane Ka moom yi ci wàllu alxuraanam jànge fa loolu sëñ Moussa indi na ko daane ba muy wax ci marsiyab sëñ Mbàkke Buso di wax ay jaar-jaaram ci wàllu jàngam mu ne ma nga taree moom sëñ Mbàkke Buso ma nga taree fa Sayxu Mamar Jaara tarbiyewoo fa Bàmba moo raw daara moo rëy daara ma nga taree fa Sayxu Mamar Jaara tarbiyewoo fa Bàmba moo rëy daara fa la bawoo nag ci kër sëñ Mamar Jaara la bëgg a wax fa la bawoo sëriñ bi xëy yebal ko ca sama baay ba alxuraan ji fal ko ba mu fa jàngee ca sëñ Mamar Jaara sëñ bi da ko yebal mu ñëw ci sëñ Ousmane moom yi lii ma la wax nag ne sëñ Moussa lu mu lay wax cëslaay li mu am mu ne lii ma la wax sëñ Mbàkke Buso bi ci boppam moo ma ko nettali moo tax mu ne nee na ma woon la dale saaru zumari falaa ko torloo ba ca suuf daana tari lii sëñ Mbàkke Buso mu ne saaru zumari ba suuf daana ko faran tari sëñ Moussa nee na moom sëñ Mbàkke Buso moo ma ko doon xibaar keroog lakkam nga ba am di Moustapha di sañ ci kër ga lakk ba kër sëñ Mbàkke Buso lakkee sëñ Modou Moustapha ñëw ñu di ko defaraat nee na keroog la ma sëñ Mbàkke Buso doon nettali lii may wax nii mu ne bisub keroog la ma sëñ Mbàkke Buso la ne ma wirdo xaadir wa ma yoroon lakk na faltu baadir mu ne bisub keroog la ma sëñ Mbàkke Buso ne ma wirdo xaadir wa ma yoroon kat dafa lakkaale ci biir lakk gi daal ne may wax ne ma yot ma sa wirdo bàyyi wax ndax ma sotti mbindam loxoom jooja waaye sotti mu ne sëñ Mbàkke Buso daal di may wax man ne ma danga may jox sa mbindam bàyyi ma mën koo sottiwaat day ba moo tax mu ne Bàmbaa ko may wirdo ma xaddamal ko may ko li jaasata ba far seexal ko Bàmba sëñ Bàmba moo jox sëñ Mbàkke Buso wirdo yi kon sëñ Mbàkke Buso mu it jaar na foofu fii avar léegi ni ngay def mooy kon kii mooy waay juram da nga ci daal di dégg ne atub alxuraanul karim ak xam-xam atub diine ci la sëñ Moussa gimmee waajuram yi ma la wax yëpp ci loxoy waajuram lañ jaare kon loolu laltaay la ci koo xam ne su ëllëgee su wanee mbir ñu xam ne moom kat ndekki mbir mii daf ci am cosaan kon nag bàyyam mooy kii moom sëñ Moussa nag ma wax la moom it fi mu bokk moom waaye juróomu góor sëñ Ahmadou Seck tafsir la tudd waaye juróomu jigéen soxna Asu Mbàkke waaye juróomu jigéen soxna Absatu Seck sëñ Ahmadou Seck tafsir mi jur waaye juróomu jigéen Zeynabu Mbàkke mooy yaayam soxna Zeynabu Mbàkke mamaaram mooy baayam waaye juróomu jigéen ñooy wax naa la waaye juróomu góor calal ga mbokk waaye juróomu góor it sëñ Ahmadou Seck la cekkeen sëñ Ahmadou Seck nag waaye juróomu jigéen soxna Zeynabu Mbàkke la tudd soxna Zeynabu Mbàkke nag doomu mamaaram la waaye juróomu jigéen it muy soxna sa Absatu Seck soxna Asu Mbàkke mooy yaayam soxna Asu Mbàkke ma Abdu Mbàkke mooy baayam ma Abdu Mbàkke maaram moo ko jur ma maaram Mbàkke taw ba Ahmadou Farimata nga dale fa ba agsi caat ma di Mambala Aysa Mbàkke mooy caatu mamaaram Mambala Aysa Mamor Anta Sali Sëriñ Tuubaa Mamor Jaara Sëriñ Tuubaa ki rakkam ak seeni rakk maam Cerno maam Cheikh Anta ak ña cay topp ñëpp mamaaram soxna Zeynabu Mbàkke sëñ Ahmadou Seck tafsir soxna Absatu Seck sëñ Moussa Ka mooy càllale ji mamaaram ma Abdu Mbàkke soxna Asu Mbàkke jur soxna Absatu Seck mu jur sëñ Moussa kon ñaari maamam yëpp mamaaram la kon mook sëñ Tuubaa ñoo bokk menn maam moo tax mu ne ci xarnu ba waykat yi bu ñu yeboone xiim maa war di xaadimul xadim damay murit di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi
Seydou Mbakkeem ab sa njaay ak maaram may gën ji bàyyi mooy bàyyi yaay sama yaay ma dikkee nii ci xarnu bi loolu foofu loolu la fi misaal la bëgg wax ne maaram ci la bokk ci ñaari yoon bokk ak sëñ Tuubaa lépp maaram Abdou Mbacke soxna Astu Mbacke soxna Seck sëñ Moussa maaram soxna Seynabu Mbacke soxna Seynabu Mbacke sëñ Amadou Seck tafsir soxna Astu Seck sëñ Moussa maaram mam balay sa caatam si Mamor Anta Sali sëriñ Tuubaa kon loolu benn rek la kon kii boo ko déggee te moo junj la ci tàmbali ne la ñi ci xam tuuti ak ñi nga xam ne xamuñ buñ ci dégloo mën a xam ne cosaanam fii la moom mu teel a jàng alxuraan nag teel ko mokkal ba mokkale it mu continué ci waajuram gannaaw boo jógee ci daara ji daaray xam-xam jaa ngi nii ci kër waajuram moo tax mu ne diggante Saalum ak Bawol ak man mii ñoom fa jàngal man mii ci laa bokk jàng na ci yeneen daara sax waaye li ëpp solo mooy jàngam foofu yi loolee nag ba mu ca nekkee nag ba nga xam ne mokkal na alxuraanul karim jàng xam-xam jamono yooyee muy jàng nag la dajee ak bi Sëriñ Tuubaa ñëwee Daarul Manaan jóge géej ni ñu koy waxee ca tukki ba ñëw jaar fi mu jaar Sanusi jaar ya ba ni mu agsee ci ngan ak maam Seex Anta gi ñu doon def barki démb muy Daaru Salaam ba mu fa amee luy bëgg a tolloog ay ak bis ñëw Daarul Manaan ci maam Cerno Birahim at moomu nag mooy at yooyu nga xam ne ci la atam buur yi am ñu koy tuddee atum mbaaxaan ja mu keroog bi nga xamee ne bii doomi buur ya ak tubaab yi ñëw nañ ngir kalaame ya ak jaxase yi nga xam ne doxoon na diggante loolu ñu waxoon ne sëñ bi dafay dajale ay ngànnaay ci kër gi ci Daarul Manaan ngir xeex wala ngir jihaat loolay xew-xew ya ca xew ba ñu wax sëñ bi ne jotagul ndigalal boromam ba keroog bi mu jotee ndigalal boromam ba julli ci gi gis ga ñaari rakk ñëw ci guy gi wax ak tubaab yi la mu fa wax ak ñoom ba Buur Siin Kumba Ndoofeen garanté mantoom ba la ci am lépp muy histoire keroog bi sëñ bi jotee ndigalam nag ndigalal suñ borom war a def ñaareelu tukki bi gànnaar la wax na ne sax xamagul woon fu ñu jëm am na sax ñuy wax Madagascar wala ñuy wax feneen ak feneen waaye booba xamagul sax moom fu mu jëm ba mu jógee ba sëriñ bi jógee jaar si na ci sëñ Ousmane mii boobu sëriñ Touba jógee nag Daarul Manaan war muy sababu si yoonu ñaareel wi ba mu jógee dafa jaar si ci sëñ Ousmane Ka fekk na la ko jiitu bi sëriñ bi wootee yoonu murit am fa luy tolloog at jóge fa ñëw Mbàkke Bawal sanc fi te moom fu mës a gis dégg borom xam-xam mbaa ku baax ku yëngu ci diine da lay seeti fasante yow kóllëre loolu na sëñ Tuubaa daan def bi mu ñëwee fii nag booba maam ngañ moom moo fi ne waajuru sëñ Moussa ku nawoon la ñëpp daa ko tudd daa nañ ko weer a wooy sax sëñ Mor Ba moo ma nettali mu ne maamam soxna Awa Mati Ka moo ko nettali ne ko bi sëriñ bi ñëwee jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke day daana ñëw ci sëñ Ousmane Ka moom yi di ko seet si loolu nee na def na ko diir bu yàgg-yàgg moo tax bi sëñ Ousmane amee am tudd ci jamono yooyu yi mag ñëpp ñëw teew mu ne dafa am ku muy xaar day xaar sëriñ bi booba sëriñ bi demagut ci géej gi booba mi ngi doog di woote yoonu murit gannaaw ba nag ñëpp dañ ko nawoon am fuñ ko teg ci xam-xam ak diine te loolu mooy teral nit
ñu ne ah waaw sëriñ di moom ku mu war a xaar ndax moom jàpp nañ ne boobu warut a xaar kenn ñu xaar ba sëñ bi ñëw boobu sëñ bi fanweeri at yu topp tuuti lay am fanweeri at ak benn fanweeri at yooyu du ko weesu te moom booba mag la lool. ba sëriñ bi ñëwee maam ngañ terale ko ki ñuy tudd jox ko te wax ko wenn tur dafa jox sëriñ bi rek gan gi sëriñ bi daal di koy tudd ba mu ko tuddee ba noppi si gi ne ko tuddal naa la ko sa xarit ba loolu ko wax Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti mu ne ko tuddal naa la ko moom lañ daan wax sëñ Cheikh Ka ci ñi sëñ Touba daxaloon Touba ci la bokkoon moom sëñ Moussa ñoo bokk baay kooku sëñ Touba ko tudd seq googu ñu seqoon nag ca la ko jiitu ba sëñ Ousmane nanguloon ko lool cër bi ko yàlla may ànd ak moom ba ci biir loolu jox na ko boppam moo tax bi sëriñ bi demee sanc Daaru Salaam jóge Daaru Salaam sanc Touba am fa juróom-ñaari atam jóge fi dem ci géej gi am juróom-ñaari at ak lu topp jàpp juróom-ñetti at ñibbisiwaat jaar-jaaram yooyu bi mu ñëwee ba Daaru Salaam mu jóge Daarul Mannaan nag ay weer la fa am bi muy jógaat nag yoonu ñaareel woowu yi mu jaar siwaat ci sëñ Ousmane ndax li jiitu li ma la wax nii yëpp état bu Mbàkke ba mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke bu ñëwee Mbàkke waxtu wu ne mi ngi daan ñëw ci kër sëñ Ousmane yu wëlëranteeg moom Cheikh ak moom yow ba mu defee bi fi état bi li lépp jaaree nag état bi yu bari yooyu yëpp bi mu fi jaaree ba mu dellu siwaat moo tax keroog fa la jaar yi loolu it firnde ji mooy ci saw sakkoor bu jéeri ji da nga dégg sëñ Moussa di ko nettali bi sëñ bi jógee Daarul Manaan mu ne ca takkusaani suuf la romb sama baay fekk na dëkk bépp as cay saawaay ca buntu jàkka ja la woolu sama baay daal di nuyoog moom ne ko yaa di sama waay sëñ Moussa mu ne fekkul fa kenn ku du man ca jàkka ja du mag du ndaw nit ñëpp daw ngir xare ba sama baay nuyoog moom daal di jooy di bis yi mun naa ko fas biir li ma daal dellu si bu ko sëñ Ousmane nuyoo dafa jooy sëñ Moussa nee na maag sama baay rek ñoo ànd sëñ Touba fekk ñu fa ci buntu jàkka ji dëkk bépp daw nañ ngir booba at moom mooy at moom nga xam ne ceddo yi ñëw nañ ak tubaab yi jiñ sëñ bi ne dafa dajale ay ngànnaay Daarul Manaan to yooyu nag tax na nit ñi daw waaye nee na bi sëñ bi jógee nag moom foofu la jaar si feddali ko la sëñ Ousmane sëñ Moussa nee na man rek la fa fekk ak sama baay ñu rekk fa ne moom lay nettali noonu ci jotaawu sakkuur kero la ko sëñ Ousmane jébal sëñ Touba la ko sëñ bi gisee rek da ko daal ñëw di tafu moom ko sëñ Moussa dafa ñëw tafu ko mu ne ko man kat damaa nekk ci aw yoon sëñ Touba ne ko damaa nekk ci aw yoon kon téye ko bañ dem ba dellu si na wéyal njàngam xam-xamam sëñ bi doog a tàggoog moom sëñ Ousmane ñementu ko lool bàyyi rongañam tóoru foofu sëñ bi ne ko Ousmane lii yooyu jëru ko muñal rek damay liggéey li yàlla rek maa ngi dellu si waat xam kon sëñ bi xam ne boppam moom waaw damay dem maa ngi dellu si kuy dem ànd ak noonu yi toll noonu lan moo la xamal da nga dellu si kon sëñ bi moom amoon na garanti xamoon na boppam bu baax a baax loolu la wax waajuru sëñ Moussa daal di wéyal yoon wa nag ca la jaar dëkk bu rëy jaar bayti ñëw ngaabu jaaram yooyu yi ba njaareem jóge fa jaar Tiwaawoon wéy ba Ndar jàll dex gi nag dem Mauritanie muy état bu ñaareel boobu bi mu demee Gànnaar am fa ñeenti at lam fa doon def jeex mu war a dellu siwaat ñu tubaab yi war koo indiwaat Sénégal mooy état bu ñetteel ba Ceyeen Jolof mu sanc fa Daaru Rahman daara joo xam ne Daaru Rahman la ko tudde woon sancaat fa daara joo xam ne ñu ngi ko tudde Daarul Xuddus foofu nag la sëñ Moussa fobu waate nag doo ko fekkee sëñ Touba Jolof nag yeesal ak njébbalam ànd ak moom pas-pasam bu rëy nag dafa taxoon mu wax ne man de li ma fi wut bu sëriñ bi jaaree ci sama tur sax man doy na ma bu ma ràññee di jaar ci sama tur rek man loolu doy na ma sëkk sëriñ bi nag bu daal liggéey lu léeg-léeg day toog ne di xool ñuy liggéey di defar kër gi sëñ bi toog na lay leen xool kër ji ñuy def nag sëñ Moussa pëstéefam sëñ Touba ne ko Moussa ndànk ba mu waxee loolu rek mu dafa daan ne seen daw daanu mu ne sëñ Touba fekk na ma foofu foofu toxam bu sedd tell ba teg sama dënd ma jóg mu ne loolee dafa ma topp
bi yàlla dogalee ñu ñëw njaareem bi sëriñ bi ñëwee njaareem kon jolof googu ci la yeesale ak njëbbalam nekk fa liggéeyal fa sëriñ Touba bi sëñ bi ñëwee njaareem nag ñëw na njaareem it waaye lii nga xam ne moom la suñ borom def ci moom mu nekk ci dënnam muy xam-xam bii muy tuur te tuur ko ci làkku wolof ba ñu bari xamee ci sëriñ bi loolu yi am na ci woy yoo xam ne ci kanam sëriñ bi la ko doon tàmbalee defee am na ci boo xam ne xissa bi mooy wala falu sëriñ Saaliwu Ka muy marsiyam ci sëñ Moussa indi na ko ca mooy bi mu woyee tam mu xamal ko ne ko ba mu gisee woy wa ne ko waxoon naa la nga bàyyi li ngay wax te dem liggéey yi loolee ba mu ko baamoo sëñ bi waxaat ko sëñ Moussa lam ko wax na ne ko li fekk bàyyiwulaa tagg njool màkka du ma la bàyyee tagg sëñ Tuubaa ne ko Moussa xanaa da nga ñuy làmbatutu mu ne waaw te Mbàkke te bëgg leen a daj loolu mooy état mooy la nga xam ne ci kanam sëriñ bi la mais ba nga ko waxee ne la ko sëñ bi xëcc ba mu sës ci moom mu ne ko ndax mos des na dimbali waaye jaloore gannaaw borom boobaa nag na doon ni olof ndax ñay ñëw man maa xam moo tax sëñ Saaliwu bi muy def ci marsiya mu ne keroog la Bàmba naa ko dees na la dimbal wóolul ne maay waxu ci yow yaa koy biral waaye jaloore kat gannaaw borom ba la gën a yelloo feeñalu teewam nga Moussa su boobaa fere yi ma yaakaar nga leeral leen naññ bañ teet bàkkaar lii ma waral mu jóg di kañ Cheikh Bamba ci wolofal ngir mag du réer ci kumpa kon loolu ab étape la diggante moom moom ci bi muy tàmbali way yi waaye nag woy woowe moom feeñul ma tekki bët waaye nag am na way ca wu mu firndeel ci wolofal te muy woy wi mu njëkk way woo xam ne mi ngi fi suñu kanam ci kanam sëñ Tuubaa la ko woyee muy murid sadiq la def xarafu ne mu def ci aw bayit xasida gi ci kanam sëñ Tuubaa la ko taalifee mu jël miim ak murid sadiq nga xam ne boo ko jàngee yow taalibe bi rek maanaam da nga mën a yor melokaanu taalibe bi nga xam ne ku ko yor li sëñ Tuubaa yore da nga ci mën a jot da nga mën a jot ci ngërëmal sëñ Tuubaa da nga doon murit dëgg kon danaa ko jàng ñu dégg ko képp kuy taalibe te xamuloo lan mooy melo murit sadex ay melo la yoo xam ne soo ko jikkoo mel ko da nga bokk ci ñi wooyee murit sadex te murit sadex nag mooy mbir ma mu njëkkee ci miim mi mu ne ma wax la tey jikkooy muridun saadixu turam wa ab tënk la ndax ngay saabiqu sëñ Moussa mu ne yow murid bi dégg ubbil sa nopp nga déglu ma bu baax a baax danaa la wax murid saadix ay jikkoom lan la ndax soo ca royee yow nga bokk ca ñi jiitu mu ne miim ak murid mooy muñ ba far wakiilu te bañ a faale kenn kon mu kiilu miim gi li muy tegtale mooy mën a muñ te wasbir fa inna allaha la yudiu ajra al muhsinin yaa ayyuha alladina amanu wasbiru wa ma sabruka illa billah inna allaha maa sabirin lépp alxuraan la yàlla mu digle muñ mu ne ab murit dafa war a nekk ab muñkat ab murit day wakiilu wéeru ci yàlla mu ne raagi
raagaay rafet njort ci gaay yi yàlla te bu mu ñaaw njort di sàkku yi la mu ne raag murit raagi mooy na rafet njort murit day rafet njort fu mu toll. mu ne yaa am nga mooy yaru te booleeg yaatu fu mu toog ne cell mokk kon du laatu. mu ne murit bokk na ci ay jikkoom yaru murit day am yar ak teggiin. bokk na ci jikko yu murit saadex yaatu nit ku ñëw nga ëffal ko yaatal ko. bu dee jataay boo toog te fafsaxu fil majaalisi fafsaxu yafsaxillaahu lakum yàlla day digle boo toogee boo ay nit ñëwee nga xajal leen. mu ne murit day yaatal bu dee ca ndab lañ sukkit mu yaatal ca bu dee ci mbir lu baax it mu yaatal ko kon murit day yaru ba noppi te yaatu. jataayam murit it mu ne bokk na ci ay jikkoom li ñuy xàmmee murit saadex gannaaw bu yaroo te yaatu fu mu toog daan cell du wax lu dul lu am njariñ doo ko dégg muy soow murit du bari coow lu ne muy wax lu ne ma dugg murit du ko def. moo tax xadiis bi sallallaahu alayhi wa sallam wax ne man kaana yuminu billaahi fal yawmil aaxir fal yaqul xayran aw li yasmut ku gëm yàlla gëm bis penc waxal lu baax te noppi. kon mu ne murit noonu lay mel fu mu toog naan cell. murit it day mokk nooy kooku mooy yaagi jikko yooyu la làmbe. mu ne daal gi murit daal gi mu ne daalam nga mooy dëggal di wéy ci ay ndigal am diine kon suy faatu des na ko bégal. mu ne bokk na ci jikkoy murit saadex dëggal murit day dëggu. bokk na ci jikkoy murit saadex di wéy ci ay ndigal murit day déglu ndigal bañ digal ko mu doo ko def. bokk na ci jikkoy murit saadex am diine murit foo ko fekk day am diine. saad gi muy saadiq muy melo wi li mooy tur wi muy murid saadiq mooy aw melo wi mooy naat wala sifa aw melo lay firi mu jëkke ci soot gi. mu ne saat gaa di sellal jëf ba dootoo njistal ngir jëfi njistal duñ ko fay ne sellul. mu ne saad ak murid nag mooy murid bokk na ci ay meloom yi ñu koy xamee ay jikkoom jëf ju muy jëf da koy sell jëf rek te yàlla tax du njistal mukk lu muy jëf yàlla tax mu di ko def. saat gi alif gi ko xëcc mu ne alif gi mooy ari hadiya abada di jox Sëriñ Tuubaa bi jaay ahmada. mu ne alif gi nag mooy fu mu toll di joxe ay hadiya. mu ne daal gi ñëw ci daal gi mu ne daal gaa di dëddu àddina ak dagam ya seytaane bànneex ak bakkan bokkam ya. mu ne bokk na ci jikkoy murid saadex murid saadex day dëddu àddina. mu ne àddina mi nga xam ne dafa ànd ak i dagam te dagam yooyu ñooy seytaane ak bànneex ak bakkan ñooy daggi àdduna. mu ne nag murid day dëddu àdduna moom bakkanam moom bànneexam fexe ba seytaane du ko mënal dara. ak murid saadex noonu la war a mel. saadiq mu des xaaf gi mu ne xaaf gaa di xolub jébbaloom ngir yàlla xalbul salimul yàlla wax na loola. mu ne xaaf gi nag mooy mu fab xolam jébbal yàlla seetal xolam ba mu set wecc mu am xalbun salim illa man atallaha bi xalbin salimin la alxuraan waxoon. xasida gi ci kanam sëñ bi la ko bindee bi mu noppee moo waxal boppam mu ne wa ana axbirukum baada hadihi al abyaati bi anni jalastu fi bayti fi njaarim wa daani cheikhu alxadim radiya anhu llahu albaaqi alxadim falamma sallamtu alayhi qaala li ya muusa inni uallimuka bi anna allaha xalaqa al insana wa amarahu bima fi haadihi wa naxaahu amma fi haadihi fa misaaluhu hakaza. mu ne bi ma bindee bayt yi ba noppi sëñ Tuubaa daf maa woo ma ñëw mu bind wenn rëdd woo xam ne dafa koñ kaare rëdd wu kaare bind ca digg ba haza xalqullah. haza xalqullah nag am na beneen xasida bu muy leeral di wax ne sëñ Tuubaa loolu ci ay turam la bokk dañ ko koy wooyee diiwaan haza xalqullah ndax ne ko yàlla binde kenn xamul lu mu doon.
ba mu ko bindee ba noppi nag bind na ci wetu ndeyjoor bind wetu sow bind càmmooñ in faala al insaanu ma awaamirallahi kullaha axtaahullahi mawaahibu naasi kullaha wetu ndeyjoor ga bind ci wetu penku gi ne xalaqallaahu al insaana wa mawaahibahu fi l mashriq suma mawaahibu naasi ma awaamirillah man daama fi awaamirillahi axtaahu llahu mawaahiba naas yàlla dafa bind may yi bi mu bindee may yi nag mu ne may doomu aadama yi yàlla nga ko lëkkaleeg ay ndigalam saa yu jàmm bi jëfee ndigali yàlla defal ko may yooyee mu ne nag fa in faala al insaana al manaahiya wal makaariha axtara llahu al mafasida wal makaariha saa yoo xam ne bi nit ki bàyyi na fa ndigali yàlla yooyu nag dem jëfi ay tere yàlla ak yi yàlla tere ak yim sib nee la nit ki mënut a ñàkk a dajeek ay yàqu-yàqu ak yoo xam ne yu ko naqari lay doon man faala ma saa laqiya ma shaa kon xasida gi muy jikkoy murid saalix ci kanam sëñ Tuubaa la ko bind mën nañoo wax ne ci liñ gis ci lim njëkk a bind xasida gii la ndax moo ci feeñ bi mu ko bindee ba nag sëñ bi woo na ko jëflanteeg moom waxanteeg moom lii mu wax ak moom waaye nag daf ci am ndigal muy mbind mii sëñ Tuubaa moo ko digal ci li ma la nettali ci gannaaw leer na ci waaye am na foo xam ne it ma ngi fay leeralaat ne mbind muy taalif yi sëñ Tuubaa ko digal am na fu mu ko bind dafa wax ne ma wax la wax ji Seexu Bàmba mujj a wax keroog ba muy bawoo fa Njurbel maa tax bi sëñ bi bëgg a wuy ji boromam am na wax joo xam ne wax na ko fekkuma fa nag waaye fekk na fa sëñ Mbàkke Juuf bokk na ca la mujj a wax moo tax mu ne soo ko gëmul nga dem ko laaj Mbàkke Juuf moo ma ko wax keroog dama daanu fi suuf mu ne moo tax li may wax baatinam moo ma ko may budul ko na Seex Bàmba kon duma ko woy keroog la Seexu Bàmba tijji tax ma tabbi ca biir ne Mbàkke Juuf waxatuma yow Mbàkke Juuf seereel na man dootuma wax Musaa Ka moo fi deeti wax moo deeti wax mu ne keroog la Bàmba tëj baraag benn meles wuy ju boromam Fàllu Laay mooy galas mu ne lii bokk na ci li sëñ Tuubaa mujj wax man kat bindatuma Mbàkke Juuf bàyyee naa leen nag Seex Musaa Ka mooy wax ak yéen mu ne keroog la Bàmba tëj baraag ba benn meles wuy ju boromam Fàllu Laay mooy galas bokk na ci wax yi sëñ mujj wax ba mu tëjoo gisaatuñ ko gannaaw bi sëñ bi làqoo nag ba ñëpp jaaxle ba ñëw ba ñu agsee la ko sëñ Mbàkke Juuf wax ne ko sëñ Musaa kat kaay ñu waxtaan am na lu ma déggoon sëñ Tuubaa di ko wax ci mujjam nettali ko lii moom la sëñ bind kon mbindam mi da cee am ndigal njool màkk ñi ko bëgg bari na lool sallallahu alayhi wa sallam ba bind ci moom waaye sëñ Tuubaa dafa wax ne yaqulu lisaanul xaali lii kon xadima man xamaaka anil akdaari loolu la wax moom billahi saran yi kon moo sàkku ci yàlla sëñ Tuubaa nekk nekk ab xaadimam waaye moom it mbind mi muy bind di ci taalif yi sëriñ bi ci boppam moo ko digal moo tax mu barkeel lool yaatu lool nga mën cee fekk xeeti xam-xam yu ne te loolee mi ngi koy leeral di wax ni te maay mu'jizaatam far di làmmiñ wi koy waxal wala wa koy waxal wa kàllama rabbul arshi Muusaa bi Mustafa man maay mu'jizaat sëñ Tuubaa kii maan laa ci sëñ bi maay làmmiñ wi koy waxal dañ ne wa kàllama rabbul arshi Muusaa bi Mustafa yàlla wax naag yonent yàlla Muusaa mu dellu waxaat ne Cheikh Bamba haza xalqullaahi mooy turam fa gaa yi diiwaan guddi googee la ko am ahmadu haza qaala inni ahmadu li anna xayral qawli inni ahmadu
mu ne xaside gi boo la ko Bamba taalif ca mooma at seex yëpp naa ko foo demoon sëriñ Mamar Xadisi naa ko hakasa ca mooma at la tuddee doom ja haza kon haza kalkulaay bi mu bindee jikkoy murid sadiq suñ Tuubaa woo ko bind rëdd wu kaare wu koñ kaare man bind ci digg ba haza kalkulaa moom lay leeral nii daan ne keroog la ko sëñ Tuubaa am haza kalkulaa yi loolu mooy turam mu ne bi ci sëñ Tuubaa di waxtaan bis nag mag ña teew fa ku ñuy wax sëñ Mor Xadisi dafa teewoon ba ci sëñ Tuubaa waxee ne loolu ci dañ ko doon wooyee nit yàlla yi dañ ko wooyee xalxulaa mu ne moomaat la sëñ Asa si juddu doomi sëñ Mor Xadisi sëñ Mor Xadisi tuddee ko haza waaw sëñ Asa si mi nekkoon belal te yoroon daara ju alxuraan ju mag gi nga xam ne ñu bare ci doomi soxna yi jaar nañ fa xasida googu la sëñ Tuubaa bind waxtaane jaar boobu fekk fa sëñ Mor Xadisi bi sëñ Asa doomam juddee mu tuddee ko haza kon way yi ndigal la ci am way yi it bi mu koy bind dafa wax ne bind ma ko ngir bëgg dara alal juñ ma jox wala lenn dama ko bind te yàlla rekk tax ak ngir jëmi sëñ Tuubaa te loolee da koy firndeel ci biir waxam boo demee ci xarnu bi dafa wax ne woyunu ngir bëgg dara Mbàkke dañuy sàkkuy ngërëm ca bis ba yàlla di gërëm xeet yu ñëwoon ci xarnu bi kon woy wi dama ko woy waaye sàkkuma ci dara lu ñu may jox ci alal yi àdduna maa ngi sàkku ngërëmal yàlla ak fayam bu ba ëllëgee mal xiyam mu dellu leeralaat loolu ne woyuma ngir sàkkuy alal walay ngërëm wala ma bañ ko may xarab walay dërëm Seex Bàmba laay woy ngir lu waay def moo tax su dul ko nag moom kenn du xënt loo ma jox kon sëñ Tuubaa laay moo tax may woy wi dama koy woy ngir yàlla rek soxlu ma kenn ku ma jox dara moo tax ma woy tey jilee gaa yi Mbàkke ak seex yi ak murid yi duna sàkki kon woy wi yàlla rek tax mu di ko woy loo gis mu bind ko rek wala mu bind ko ci kenn kam ko bind ku ne yàlla rek tax ak jëmi sëñ Tuubaa mu daal di wax ne boo gisee may bind ci bi ma bindee sëñ bi ma bind ci gaa yu baax yi mu àndaloon lii rek laa ci nam mu bëgg ñu xam leen ak roy leen kese ndax comme ci bind ci yow ci marché ci seex yi ak rakki sëñ Tuubaa yeeg ñëpp ak njaboot ya comme bind ci yow ku ne wax na nga meloon wax say jikko wax sa digganteeg sa diine ak taxawaay bi nga taxawee woon ak jikko ya nga amoon dana tax sët yay ñëwaat ëllëg fekkewuñu woon seen kilifa googu di seen maam wala muy seen wayjur fekkewuñu woon ab jataayam danañ daal di mën a xool ci mbindam sëñ Moussa xam seen maam moomu kan la woon ak nan la doon doxe mu ne kon loolu rek laa ci jublu bu ëllëgee nit ñi xam kilifa gi njaboot ja xam seen kilifa nan la doon doxee itam moo tax ma bind ko waaye yàlla rek a tax ma bind ko mu daal di wax ne ngir gaa yu baax yi xamle leen te woy leen dana waral seeni saaba roy leen kon loolu rek moo tax muy bind mbind mi loolu baax kon mbind mi bind mépp te bind ko ci sëñ Tuubaa ak lim bind ci ñi àndoon ak sëriñ bi lépp xamle leen ngir bu ëllëgee njaboot yi man caarooy rek la kon yàlla rek moo taxoon muy bind ak bëgg ñëpp bu ëllëgee ñu tegu ci siraatal mustaqim wax naa la kon lim bind ci kanam sëriñ bi ak ndigal lim ci am ak li tax yëlla ji tax muy bind ak ki tax muy bind te muy yàlla kese ak jëm ci sëñ Tuubaa rek waaye li nga xam ne nag moom la bind gannaaw bi mu ci amee ndigal nag ci nettali sëñ Mbàkke Juuf boobu ma la waxoon léegi nag li mu njëkk a bind gannaaw bu sëriñ bi làqoo mooy étape bi ñu jëm nii bokk na ci xasida gu ñuy wax wam sachin ci bi sëñ bi làqoo daar ci la ko bind bokk na ci marché bi ñuy wax moo naka mbir moom it bi sëñ bi nelawee rek la ko def foofu ci penc mi moo tax muy wax ne keroog la Cheikh Bamba fanaan si Touba muy niti fan ciw tam xarit àllarba loolaay atum wam sachi mooy taarix ba loola woyoon naa ko keroog ca bis ba la wax ca bis ba bis sëñ Touba nelawee xasid ak wam sachin muy wolofal googu muy ci marché yàlla sëriñ Touba
keroog bi sëñ bi làqoo ci moo ne ca bis ba bisum ñaan keroog ca la bind xasida gi kon lim njëkk a bind gannaaw mu amee ndigal ci sëriñ bi. moo tax nee na ma wax ne ca yeew atu mbom sasu yaakamaa yéem te yéem nga koo xam ne taxaw nga jaareem foofu la xasida gi tàmbalee ab marché la boo xam ne keroog ci bisu sëñ bi la ko def bi sëñ bi làqoo ak xasida gu ñuy wax moo naka mbir marché la bu neex a neex bu yéeme yéeme boo xam ne feeñal na ca lu bare bari xasida googi mooy bi muy wax naan déglul ma jooy wolof mbër ma defar réewi wolof ba koo fu seeru ami yëf te wóotewul fetali sox boobu mooy xasida gi nga xam ne moo naka mbir lañ koy wax tam woy ko muy marché bu mu defal sëñ Tuubaa moom it keroog ci bis ba la ko def ca bis boobee la ko doon taalif kon mooy lim njëkk a taalifal sëñ bi gannaaw bi sëñ bi làqoo ca ndigal la mu ko joxoon ne ko jaloore gannaaw borom. xasida googu moom laa la wax bopp bi mooy déglul ma jooy wolof mbër ma defar réewi wolof ba koo fa seeru am yëf te wootewul fetali sox moo naka mbir yéen ñi du mbër ku mel ni man moo lu ca war guma gu ndaw gumat la fer ndayam ne mes lu ngeen ci xam. xasida gu yéeme la ma ngay wax ci biiram boo demee ba ca biir ma nga cay wax bay agsi ci alxuraanul karim ni ko sëñ bi fonke woon mu wax ne déglul ma jooyle alxuraan waaye mu ju mat jabarañaan da koo defoon ab kerkeraan de dem di jël si duñu wax léegi nag alxuraan lay jooyal ni ko sëñ Tuubaa fonke woon te sëñ Tuubaa làqu na léegi déglul ma jooyle alxuraan waaye mu ju mat jabarañaan da koo defoon ab kerkeraan di dem di jël si duñu wax ci lay gisee ngeen ji mbindeef moo di kanoo mi ngay noti seef gaalam nga muy jàllee mbindeef ca bis ba kenn dul tala seex daane alxuraan maa ngi lay jooyale sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo la fonkoon di la def ci ay lal moo ko la deeti def ci taax di sotti laj ko lañ bu baax yow alxuraan boole la teg ci lal yu baax te dem fanaan ci néegi ñax moo ko la deeti bindulu moo ko la deeti jàngulu moo ko la deeti bindulu bu ñu nelaw mu di la wax ku deeti jàpp ay junneem di def ci yow mbaatee gëléem te def la ko moom jamonoom ku ko fi xam na ma ko wax ku deeti fab li mu kurus ci xeeti xaalis ak wurus di sànni gaa yoo koy durus te di ca raaxalay tabax ba àgg ci boo féetewoo ko di ko bindal mu féetewoo di la dundal boo koy bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox gànnaar di bind di ko yët mbaakal bind di ko yët saalum di bind di ko yët mu jënd ay mool di ca rax kon ko fonkal alxuraan la xasida googu bi sëñ bi nelawee daal ci la ko bind kon loolu ci yi mu njëkk taalif gannaaw sëriñ bi la bokk na ci yim ci teg tam bokk ci yim njëkk taalif gannaaw sëñ Tuubaa bi mu amee ndigal xasida xarnu bi bu siiw bu ñëpp xam xasida yi nga xam ne it gannaaw mu jotee ci ndigal li bi sëñ bi jógee yi mu bind xasida xarnu bi muy xasida gu siiw gi muy wax xarnu bi nga xam ne bi sëñ bi làqoo jamonoy 29 jamono yooyu la ko taalif fekkoon jamono yooyu nag crise dafa amoon bu yaatu bekkoor ak lu bari rax ca boobu la ñuy wax crise bi amoon ci wàllu bourse bi wàllu ñu di ko wax crise monétaire wàllu xaalis ci réew yi jafe-jafe yooyu nag dafa laaloon Sénégal ba mag ñi gis ne bi fi sëñ bi nekk de xéwal yi daa bari woon ci seen wetu bopp lool waaye bi fi sëñ bi jógee nag dafa mel ni dafa am lu mel ni jafe-jafe yu bari léegi nag ñu daan ne ñun de war nañoo am ku ñu jottalikul ci suñu waaje booba rekk sëñ Tuubaa yi la ko daal maam Cerno Birahim maam Cheikh Anta ba ngay agsi sëñ Masamba ñu ngi fi njabootu sëñ Tuubaa gi sëñ Modou Moustapha sëñ Fallu sëñ Baara sëñ Basiiru sëñ Abdou Borom Dër bi ak ña ca topp ba sëñ Murtada ñu ngi fi bu dee seex yi it sëñ Seex Ibrahima Fall sëñ Isaa Jenn ak mag ñu bari ñu ngi fi waaye nag dañ ne sëñ Moussa lañ xam ne mën naa wax ak suñu waaja
te loolu la koy tey firndeel rek mooy lañ xam ca la ko sëñ ba digal ci mu wax moo tax ñu jot ñu sëñ Abdourahmane Lo moo ko jiite ñu wax ko yeggale ko nañu mu wax ak suñu waaja moo tax ngay gis ci tàmbali xarnu bi mu ne aw ma maqaamaam di la woo waaye murid yi ñoo ma woo ne tawatal te bu ñu woo saw la mi ñuy wow xarnu bi moo tax mu ne tey ji ma wax ba ne tareet ngir yaa ma def interprète yaa fa bi xam-xam ne yëre ci sama xol ci xarnu bi yaakaar naa ba mu bindee xarnu bi ba xarnu bi yegg ñëpp maase nañ xam ne ni mu ko waxee day rafet gi jéggi na dayoo te méngoo naag sëñ bi yelloon naag dara jaam lool kon waxaale na ñëpp dañ la ko ni saw laa mi ñuy wow xarnu bi yaa ñuy waxal loolee ba mu leen ca wutoo kenn ku ne xolam sedd na ba léegi ñu ngi déglu xarnu bi saa yoo ko dégloo mel ni tey lañ koy doog a taalif daf yees peq kon téere la boo xam ne gannaaw sëriñ bi muy doog di làqu la ko bind moo tax ngay gis mu ne moom sëñ Tuubaa moo ma def moo gisaati wayam moo taxit sama woy dem na mbuur sori na lool moo xaram sama woy ba mu saf moo taxit sama tur dem na biir niñ may déggee ci kaw ci saayir niñ may déggee ci biir moo ma def werakaanu këram moo taxit sama wax dem ba wóor li muy wax lu wér lay doon sëñ Tuubaa moo ma ko defal boo demee ci tax mi su wolofal ma ngay wax naan te man géej gu muy duusoo moom sëñ Bàmba ca maanaaya laa ko fay li ngeen di wolof moo tee ma def koy arab yu rëy boo demee ci tax mi su ma ngay wax loolu maanaay xasida yi moom laa def ci wolofal yi kon liggéeyam sëñ Tuubaa la kon liggéey la bu muy liggéeyal sëriñ bi mu ñëw nag ci am solo gu làkku wolof am solo mu tànn ko moom bind ci muy suñu làkku réew te booba ñu noon bind ci arab ba bind ci français ci ña jàng français wala bind ci arab ci ñu bind arab kese moom bind ci làkku réew mi te bind ci saw làkk kenn ku ne xam nañ dafa am solo bañ nañ ko ba bindkat yu mujj yeeg ñëpp maase nañ daje ci ne réew mu bëgg a jëm kanam mu ne day fonk aw làkkam kenn mënut a ab jëgaani làkku jàmbur di ci jëmee kanam saw làkk rek kon nag sëñ Moussa teeloon na koo xam lool ba teel koo def moom mu sóobu ci mbir liggéey boobu nag ngir bind gu bind am solo ndax bind dafiy des bu dee lu ñuy nettali mën nañ koy toxalante boromam xel mën naa jàpp waaye am na ko xelam demewut noona te bu ëllëgee dana nettali mën na caa yokk mbaa mu wàññi ca waaye mbind moom dafa sax moo tax mu njëkkante moom teel a bind ndax ba muy bind ñëpp ngi fi booba wala li ëpp ñu ngi fi woon mu wax ne bu dul ko nag bi ñuy bind ngir yi raaf na bu dul ko nag ñuy tari xam-xam daay na bu dul ko nag ñuy yeete gaa yi yandoor dootuñu yeewu abadan ba xëy buur kon bind dafa am solo nee na moo loolu tax may bind ndax bu fekkoon ne ñiy binduñ lañ xam binduñ ko woon kon doo mën a wax ne ngërëm Ahmad imaam Abu Hanifa doo mën a wax am ngërëm doo mën a xam dara ci Ahmad ibn Hanbal doo mën a xam ngirum Shafi imam Malik doo mën a xam ngirum Shafi yi te ñooñu ñëpp si ñeenti ngër yooyu ñi bind moo tax xam-xam boobu des fi ba léegi ñu di ko mën di jàng moo tax mu ne bu dul ko nag ñuy bind ngër yi raaf na kon doo ko xamati ñi ma la tudd doo xam seen i fan lañ jaaroon lan mooy seen gis-gis ci xam-xam nan lañ gisee diine seen i att lan la woon mu ne kooku ilale bi tax may bind man ngir xam-xam sax bind gi ma ko bind wolof it mu ne li tax ma bind ko wolof daf ne li tax muy dayu wolof liggéey yi jàngul ne mën na maa woy ci arab lu dëngul mën naa bind ci arab waaye nag am na ñeneen ñoo xam ne ñoom jànguñ soo bindoon ci arab mën nañoo am jafe-jafe duñ ko xam loolu bokk na ci li tax ma def ko wolof daal di waxaat ne li tax way wi wolof te waroon di yaaram damaa nar gaañ yi jàngul xam boromam boo demee ci boromam wax na ko loolu la wax daal ne illa beneen bi ci desit ngir wolofal mooy wolli tooli xol yi di welli xel yi faf di yokk ngëm yi wolofal ci boppam nee na day naatal ab xol day ubbi am xel di yokk gëm mooy wolli ak welli mooy luy ubbi xel wolli nag dugub lañ koy def ñuy bay xam nañ ko waaye su ko tuddee ci xol mooy tax xol naat ndax wolli lañ ciy jublu mooy dugub ja naat kon nag wolofal day wolli tooli xol yi mooy day tax xol mën a naat di welli xel yi mooy di ubbi sam xel di yokk sa ngëm
loolu bokk na ci tax ma bind wolof daal di wax ne te sax nag li ñu war a xam mooy buur yàlla moo bindoon arab bind wolof tàggale làmmiñ yépp yàlla moo ko def mu sakk ñay lakk di làkki soose ak tukkulóor yi ak fële ak majusi fële yaa nga naa mbii mi wolof naa dama ne te yàlla xam na seen wax yéen fu ñu mën a ne fële yaa ngi naa baax fële yaa ngi naa mbii mi wolof naa baax na te ku ca wax buur yàlla xam ne wax na waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi zaalika la ayaatin lil aalamiin mooy la mu waxoon ca suuratu Ruum min aayaati xalqu samaawaati wal ard wa ixtilaafu layli wan nahaar wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi zaalika la ayaatin lil aalamiin kon bokk na ci loolu tax na ma bind wolofal bokk na ci li tax ma tànn bind ci wolofal buur yàlla mas la yónneen buy waxee lu dul ca làmmiñ ñami woo lay waxe boo ko gëmul jàngalu ma arsal naa ba ca lisaani qawmihi mokkal naa mu ne yàlla yónneen bu mu mas a yónni làmmiñ ñu ñam ko yónni loo ñuy làkk wa ñuy làkk ca lay wàcc téere yi ndax mooy la ñu gën a dégg kon kay ñi ngay waxal yow làkk wi ñu dégg wax ceeg ñoom moo tax moom mu wax ak ñoom ci làkk wolof daal di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi mu ne mokkal naa alquran kon nag yebal naa la nga dem xoolee alquran fa ko yàlla wax daal ne Seex Bàmba lim rëy rëy may Seex Bàmba lim rëy rëy may wolof la njool màkk lay tagg te moom arab la moo tax mu tagg ko ci arab yam nàmp man ma tagg daam wolof yam samp Sëñ Tuubaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi bind ci moom xasida saa sita bi ma rax sita juróom benn weer julli juróom benn weer tagg mu bind ko ci arab nee na njool màkk arab la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam arab la moo tax mu bind ko man nag daam moo samp wolof moo tax man nit ma bindal ko ci wolof bi ma koy bindal kon wax na la li tax mu bind mi taalif yépp mu def ko ci wolof wax na la yella ji bi mu sobee ci mbind mi di mbind it mu wax la ay delluwaayam ndax sooy bind war nga am ay masaadir mooy ay source fi ngay jëlee sa mbind di tegtaloo di fa sukkandikoo di bind mu ne man sama ñetti masaadir la am ñetti tegtaluwaay yoo xam ne ci lay sukkandiku li may bind dafa wax ne lu ma la wax ci alxuraan laa ko jële mbaa ci hadis wala ci daam laa toxale ñett yii ñooy sama ñetti cëslaay sama sukkandikaay yi may sukkandikoo di ca tànk di bind li muy doon ay wolof maa ngi ko jële ci yooyu maa ngi ko jële ci alxuraanul karim moo ci jiitu mooy sama cëslaay bi njëkk ba ca teg mooy hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ca teg ñetteel ba mooy waxi Sëñ Tuubaa ñett yii nag képp koo xam ne yaa ngi ciy sukkandiku di bind loo bind lu wér la moom nag nee na moom mooy ay sukkandikaay ma jox la ci misaal nag ci alxuraan bi mu njëkk a tudd da ngay dem ci wolofalam nga fekk ca moo tax wolofalam yépp alxuraan rek la ci waxee wala ci hadis wala ci wax ci Sëñ Tuubaa moo tax wolofal yi soo ko jàngee sax da ngay daal di nekk borom xam-xam misaal mi ma la ciy jox ci alxuraan nga xam ne mooy cëslaay mooy sukkandikaay mooy dafa ne lépp lu waaye joxe ci yoonu yàlla nii la ko yàllay fule boole fay la jàngaloo ma anfaqtum min shay'in yàllaa ko wax ci alxuraan li shay'in mi'atu habbatin la wax ciy pepp te xam ne guba ëpp loola fopp dalay xamal ne mooy borom jasaaw jàngal yu daame fu li ma yasaaw loolu alxuraanul karim la aaya alxuraan la jël firi ko ci wolofal yu gàtt yoo xam ne yow soo ko jàngee daal di koy mën a xam donte la demoo ci kaamil ba yow di def tafsir kon kay wolofal yi bàyyi ci xel aaya bi mooy ban bismillahi rahmaani rahim masalu lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim aaya boobu yi la def ci bayt yi ma la wax ak wa ma anfaqtu gannaaw bismillahi rahmaani rahim wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raziqin aaya ba alquran la cëslaayam li muy cësloo ci alquran muy masdaram nga xam ne falay mooy marjan bi mooy delluwaayam bokk na ci li ma lay misaal nii ndax yii yëpp ay misaal la ci jox waaye soo demee dafa fees dell ci ay sukkandikaayam ci alquran fees dell ay sukkandikaayam ci xadis fees dell ay sukkandikaayam ci waxi Sëñ Tuubaa ay misaal la ciy jox tuuti rek ndax du xaj ci waxtu wi dafa wax ne musiba yeeg balaa yi lu mu bari bari bu leen ko sikk gaafi mooy yee ko ëri mooy indi musiba yeeg balaa yi lu mu bari bari bu leen ko sikk gaafi mooy yee ko ëri
mbas yi ngeen di gis ba ci mbas mu mujj mii ñu fi mujj a gis mu dajalee adduna bi kapp ba ñëpp dem tëju ay fan yoo xam ne kenn ñemewut a génn sa kër kenn sañut a génn boo xoolee adduna bi yëpp capital yi ci adduna boo ci xool da ngay yéemu ci yàlla nam daan mel ak nit raj-raj 24 heures sur 24 nga dem xool doo gis kenn picc muy dox nga xam ne rabi àll yi sax dañoo tàmbali woon dellu siwaat di jël si dëkk yi te dëkk yooyu yëpp ay forêt la woon yoo xam ne dañ koo gor dàq rabi àll yi dëkk fa bi nit ñi defee nag lu ñuy tuddee confinement mooy toog ci kër yi kenn sañut a génn dañoo commencé gis rabi àll yi muy dellu siwaat ci dëkk yi te loolu jëfi doomu aadama rek yoo xam ne dafa juunoog li ko yàlla sant rek moo indi jafe-jafe adduna bi yëpp moo tax mu ne musiba yeeg balaa yi lu mu bari bari bu leen ko si gaafi mooy yeeg koor yi mooy yàlla gi moo ko indi loolu nag suñu borom a ko wax ci alquran ci suratu rum bismillahi rahmani rahim dahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnas li yuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un loolu yàlla ko wax nee ak yàqu ak caay-caay ak yàqu dafa feeñ ci jéeri ji feeñ ci géej gi boo demee géej gi bari na barab yoo xam ne nam meloon géej gi ak jën ya nañ fa meloon nit doomu aadama loxoom yàq na loolee